suñu waxtaanu tey nag mi ngi jëm rek ci dossier bi nga xam ni yëkkati woon nañ ko mu am ay tolluwaay ñu war ci jox ay xibaar nit ñi fuñ ci tollu ndax combat boobu walla bokk li ñuy sàkku du mbirum kenn nit du mbirum ñaari nit du mbirum benn groupe mbirum askan la. D'ailleurs dafa jéggi sax frontière yu Sénégal mbir la moo xam ni nit ñi kenn natabletu ko actuellement. D'ailleurs benn kilifa mi ngi ma ci woo barki démb di ma wax ni mën na ngeen ñu bal àq ndax gis nañ ni nit ñi lu bari wax nañ leen ko ñun ñi it xawoon nañoo sceptique waaye mbirum Gana Gueye bi leeral na lu baree bari. ma ni ko nit bu dëkkee ci dëkk tey bañ ruus mu leer ko ni waxuma sax fii ci àdduna waaye ëllëg ga si biir mi ngi jëm ci bàmmeel te ay waxam ak ay jëfam yi tamit borom bi dana ko saytu càmbar ko loolu war na bàyyi xel bu baax li nga xam ne dana koy wax rawatina léegi àdduna xam-xam nga ni tëjootul te itam bari aana lu bari lu nit ñi mën a yëkkati loo xam ni mënees na ko vérifier à l'instant T mënees na koo càmbar te bu boobaa itam ku jël risque dugg ci wax loo xam ni xamoo ko walla nga bëgg a fesal loo xam ni tamit demewul noonu ay nit mën nañ ko wekki ba mu set wecc te teg ko ci ay firnde yu leer. mbir mi nga xam ni nag fi ñu njëkk a tàmbalee mooy mbirum Gana Gueye leeral ci ndax démb am na ay activités yoo xam ni mënee woon nañ ko ci pour leeral askan wi ndax def naa ci benn post waaye amaana xëy na am na ñoo xam ni post bi mën naa am liiruñu ko walla bu ñu ko jàngee yi tamit mën nañoo bañ a xam dëgg-dëgg la ca xew ndax tënku gu muy tënku. xam ngeen ni fan yii yëpp dégg ngeen coow li nga xam ni moo am ci suñu mbokk suñu compatriote muy Idrissa Gana Gueye moom mooy ab footballkat nekk fële ca Paris Saint-Germain waaye ci le 14 mai bi weesu ñoom ñu waroon a am ab jongante su ma juumul ñu waroon a daje ak Montpellier yàlla dogal moom bokkul ci jongante ba donte annoncé woon nañ ko ci feuille de match bi mu jeexee seen entraîneur bi ñu ko laajee Pochettino dafa wax ni Idrissa def na déplacement bi bokk waroon na kii waaye pour des raisons personnelles donc mujjul ci la retiré wu ci feuille de match bi daal ni waaye blessé wul. alors loolu rek moo daal di tax une certaine presse française ay RMC ak yeneen daal di jóg daal di singali nag Idrissa Gana Gueye tàmbali coow ci kawam wax ci kawam lu ne ñu yëkkati ko teg ko ci kawam di wane ni homophobe la di wane ni te homophobie du gis-gis du ab xalaat ak tooñ la déli la njombelal boo xam ni yoon dafa tege ci kawam. donc gis nga déjà niñ bëgg a orienté mbir moomu ci seeni wax yu njëkk ci la association yi nga xam ni ñooy borom ñaari tur yi association góor jigéen ñi ñoom tamit daal di jóg ñoom ñëpp tàmbali kenn ku ci nekk di coow lu mel ni Rouge Direct lu mel ni Panams Boys wala Girls United ak ñeneen ñoom it daal di jóg songu Idrissa Gana Gueye coow ci coow yu bare yemul ci loolu acteurs politiques yi wala boog homme politique yu France yi ñoom it am ñu tàbbi ci biir mën naa cee lim ku mel ni Pécresse mi nga xam ni bokkoon na ci ñi nga xam ni ñoo doon jongante bokkoon na ci ñi doon jongante di laaj baatu France te mu nekk présidente régionale région bu Île-de-France moom itamit daal di ciy waxam jooju dugg ci mbir bi mel ni day sàkku yi tamit ay sanctions yu ñu war a teg ci Idrissa Gana Gueye ñu daan ko. niki tamit ministre
bu France bi nga xam ne moo jor wàllu sport muy Roxane Maracineanu moom itamit kazalika daal di ci tabbi. loolu kon gis nga ni mbir mi dafa jël yeneen dimension. waaye yemul ci loolu conseil national de l'éthique bu fédération française bu football moom tamit daal di bind bataaxal Patrice Anton moom tamit daal di bind bataaxal Idrissa Gana Gueye pour wax ko ni ko na sol mbubb mi photo wu ci yooyu ak di ko laaj ay explication. président bu France sax dugg na ci moom it wax ni mbirum homophobie ak xeet yu demee noonu du loo xam ne si dañ koy bàyyi mu jàll wala mu sedd. danañ ci tax ndax kenn ku ci nekk dañoo war a weesu jamono joo xam ne nit ñi dafa am ñu ñuy boddi ak di leen ciblé ku nekk na doon li mu doon. ma yaakaar ni ku nekk doon li mu doon moo tax Idrissa Gana Gueye li mu bañ ko te it ba muy signé contrat foofu du loolu taxoon mu ko jël. alors mais quand même loolu daf lay tegtale rek ni France waxuma nag français yëpp ndax français yi am na ñoo xam ne soutenir nañ Idrissa Gana Gueye waaye France dafa réew moo xam ni réewum paradoxe la réew mu doy waar la. France la plupart du temps dafay kañ boppam. France waxuma dañ koy kañ de mais mooy kañ boppam. France fu mu dem mooy présenté boppam du bàyyi kenn présenté ko. France mooy tagg boppam mooy kañ boppam mooy sang boppam ba noppi nag bëgg a wujjeeg nit ñi ci àdduna bi ba noppi nag kenn ku ci ne mu jàppe la wujj ba noppi moo lay bëgg di salam kooku doo set. France dafay présenté wu comme étant une terre de liberté, la terre des droits de l'homme. Les droits de l'homme laa wax waxuma droits humains nag. France dafay présenté wu comme étant une terre de liberté. ñoom bañ nañ ko ba seen devise sax mooy liberté, égalité, fraternité. maanaam nit ñi kenn njoñu leen foofu dañ leen a boyal muy liberté. fraternité ñëpp ay doomi ndey lañu. égalité ñëpp ñoo tolloo. ñëpp ñoo tolloo ñëpp ñoo yem. ci seen biir liberté boobu ñuy wax réewum Marianne moom la fille aînée de l'église et de la franc-maçonnerie. réew moomu di réewum Marianne dañuy wax ni ci seen liberté googu nga xam ne doyal nañ nit ñi tënkuñu kenn ci njoñ la ci ay xalaat idéo wala ngëm-ngëm wala dara kenn ku ci nekk da ngay am li ñuy wax liberté absolue de conscience. ñoom dañoo wax ni dañ faa tere ku tere. tere nañ fa ku tere. tere nañu fa ku tere. il est interdit d'interdire en France. tere nañ fa ku tere googu moo leen may tey jii ñoom ñu mën a ñëw diingat pas-pasu nit walla sax ñu xebat pas-pasu nit gis-gisu nit ak lu xaw a niroog loolu ba ci caricature yi ñu yëkkati woon jëme ko ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. maanaam ce droit et cette liberté d'interdire l'interdiction moo leen ko may ñoom foofu réew moom nee nañ duñu tere terewul nag la loi xam nga toute chose a des limites waaye nit ki sañ na sax ci pas-pasu jàmbur mu wax ci xëy na ba mu des wax ci juif yi. loolu nag réew mu mel noonu ni ñoom dañ fay tere ku tere ni kenn ku ci nekk lépp looy def ak di ko wax sañ nga koo càmbaral sa bopp ba xool ko ba bu fekkente ni dëppoo na ak sa gis-gis ak sa ngëm-ngëm ak say xalaat nga def ko te bul tooñ keneen. loolu lañ bëgg a bañal Idrissa Gana Gueye loolu lañ ko bëgg a bañal muy vraiment paradoxe boo xam ni mboolem àdduna bi tey sooy xool réew yi ci àdduna bi yépp ñoo ngi am ak ubbeeku ci nit ñi di jéem a jàngat sax nit ñi ñoom ñooy ñan seen dund ak seen dundin. ñoom dafa am benn boroom xam-xam boo xam ne xam naa ni dëkk na ci ñoom mbaa soriwu leen bu waxoon ni bu fekkente ni da nga bëgg a xam nit ñi boo bëggee xam nit ñi boo bëggee xam nit ñi boo bëggee xam ay nit nee na da ngay seet li la wër rek boo leen jàngatee ba xam leen rek
am na ñoo xam ci nit ñi waaye soo bëggee xam nit nag soo bëggee xam nit nee na faaw nga jël sa gis sànni ko fu sori maanaam wër nit ñëpp ba xam nit ñëpp. France nag mooy réew moo xam ni réew mu tëju lañu réew mu sakk lañu sakk li saa bokk yi daa wax naan diw sàngam dafa sakk waaye ñoom réew mu sakk lañu réew mu tëju lañu réew mu jox boppam dayoo ak cër boo xam ne si amoo ko ñoom su fekkente ni dañuy tagg seen bopp ci wane ni ñoom dañoo kawe ci taarix ci jaar-jaar xeex nañu tuur nañ deret ngir nit ñi moom seen bopp d'ailleurs sax ñu war a posé wu yan nit la ñuy wax ba tey wala ñun lañ boolewul ci nit ñoom ñuy wax waaye tey jii ñoom jàpp nañu képp ku wuteeg ñoom xalaat baaxu képp ku nuroog ñoom gis-gis ku waroog ñoom ci gis-gis baaxu képp koo xam ni si ware ngoog ñoom ci natt ak ay nattukaay baaxoo te jëmoo fenn kooku moom mooy France. léegi nag ñoom weesu nañu kon loolu ñu proclamé woon ba wax ne ñoom kat am nañ sañ-sañ ci yëkkati liñ bëgg a yëkkati sos liñ bëgg a sos wax liñ bëgg a wax muy liberté de conscience liberté d'expression et cetera yooyu yëpp nit ki liberté de religion yooyu yëpp ñu ni nit ki am na ko te kenn du ko contraindre waaye léegi ñoom dañoo jox seen bopp nag beneen dayo boo xam ni àgguñu ca te waruñu ci woon a àgg ndax mooy bu dangereux nga xam ni kenn mënu ko tuddee leen lu dictature mooy léegi ñoom dañuy imposer nit ñi seeni gis-gis ak seeni xalaat ni képp ko xalaatul ni ma xalaate gisee woon ni ma gisee yow nit ku bon nga danger public nga ci àdduna bi ku dellu ginnaaw nga ku ñu war a boddi nga ku ñu war a ŋàññi nga ku ñu war a teg ay daan nga kooku mooy France. France réew mu doy waar la waxuma nag français yëpp ndax am na ci ñoo xam ne si nit nañ lool ndax ci mbir mi rek défendre nañ Idrissa Gana Gueye maa ngi ci gis benn avocat boo xam ni vraiment mi ngi wax lu am solo ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bare benn journaliste boo xam ni ci plateau saaga nañ ko ci sax waaye terewul moom défendre na ko ak ñeneen kon waxuma français yëpp ndax mënee su la généraliser ndax lii ñu yëkkati di ko reprocher France mënuñoo jum ñun tamit di ko def kon du français yëpp ñoo koy def waaye ñoom dañu am jafe-jafe bu rëy yéen am ngeen sañ-sañ ñi bu leen neexee ki nga xam ni moo nekk ci xolu presque ñaari milliards ci nit ñi ngeen doyadal ko ngeen sewal ko ngeen tuutil jéem koo doyadal jéem koo sewal ndax mënu leen koo sewal sax waaye da ngeen koy jéem ci ay caricature muy Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam au nom de la liberté d'expression waaye nag liberté d'expression boobu yéen a ko mën a am waaye nit ñi ci des nag rawatina nit ñi ñuul ñi parce que problème bii du problème sax dafa mel ni dafa am ci benn angle boo xam ne waroon nañ ko ci analyser aussi wala boog dafa dul dikk suffisamment mooy Idrissa Gana Gueye li muy bañ nii mais du moom dong moo ko bañ d'abord wax naa ni France rek daanaka problème yu mel nii moom di faral di am ñoom dañu des ginnaaw te yëguñu dañoo des ginnaaw waaye boo xoolee tey biir France googu ku mel ni démb wax naa ko Falcao jox nañ ko brassard bu ñu floqué drapeau LGBT mais dama ne du ko takk léegi lan moo tax Falcao moom coow topp ko ci lan moo tax wala boog couleur LGBT du couleur LGBT wala boog adossé loo ko nit mu mêler image am wala mu associer image am ak seen programme bi de soutien à la lutte contre l'homophobie wala dadul benn et pourtant Falcao coow teg fekk ko ci lan moo tax Idrissa Gana Gueye coow war ko tee fekk dama yaakaar ne ñetti éléments yi la ñuy boole loo xam ne moom mooy malheuru Idrissa Gana Gueye mooy jullit la am na yeneen jullit yoo xam ne bu ñu ko defoon peut-être coow du leen ci fekk peut-être laa wax mais moom dafa boole jullit der bi ñuul ba noppi muy sénégalais ndax mu fekkoon jullit la ba noppi di der bu ñuul doon un anglais wala un américain coow du ko ci fekk waaye nag day jullit di der bu ñuul mais malheureusement di sénégalais et je dis malheureusement muy sénégalais moo tax ñu ni kon nan ko yàpp ndax moom gis leeluñu ko kenn askan wu tuuti lañu 17 millions de personnes lañu te amuñu ñoo xam ne si am nañ arne am nañ dayoo ñoo xam ni danañu plus jamais ça
kon nag nañu def lu ñu neex. vraiment di profiter ci loolu di féliciter le président de la République ci titre bi nga xam ne def na ko mais particulièrement nag vraiment di ndokkeel la fédération sénégalaise de football ci bataaxal bi ma gis ñu bind ko ak responsabilité vraiment loolu ñoo ngi leen ci ndokkeel di leen ci jaajëfal. di ndokkeel aussi ñi nga xam ne ñëpp vraiment montré nañ seen soutien ci Idrissa Gana Gueye waaye nag dafa mel ni dañ ñoo gis leerul Idrissa Gana Gueye dafa boole ñetti yëf yoo xam ni moo ko indil jafe-jafe benn bi mooy jullit la beneen bi ci des mooy nit ku ñuul la waaye da cee boole doon malheureusement sénégalais. alors ñu ni kon vraiment kii mooy chair à canon bi nga xam ne moom la ñu war a jël moom la ñu war a jël caxat-caxatee ko acharné wu ci moom yàq deram yàq carrière am yàq vraiment carrière en fait footballistique am su ko defee dara du ci kii parce que nit ku ñuul la sénégalais la ko sénégalais comme li ma benn waay doon wax tey africain yëpp bu ñu leen rayoon lan lay wàññi ci adduna bi mun ma tous les africains laa la wax nga tàmbalee ci la Caire ba dem ba Praia tàmbalee Dakar fii ba ngay dem Nairobi doo jéggi kenn africain bu ñu leen boole woon suul ci suuf si fi ne du wàññi ci adduna bi dans la marche de l'humanité dara kon nag gis-gis boobu ñooñu am dafa mel ni gis-gis yooyu mooy yi am ba tey te loolu daf ko firndewu démb bi ñu demee malheureusement à l'ambassade de France démb dama am benn sentiment boo xam ni naka jëkk moom laa mës a gëm nag ni man doxandéem laa ci réew mi man doxandéem laa ci biir Sénégal gii te pourtant samay maam yëpp ci biir Sénégal gi lañ dëkk waaye man doxandéem laa ci réew mi démb dama mel ni ku tuuti woon ci biir réew mi ñun dañu annoncé bërki bi ni danañ déposer une lettre de protestation boo xam ni bataaxalu artu lay doon ñu jébbal ko askanu France teg ko ci loxob ambassadeur bi xam nga loolu kon ñu nëbbuñu ci dara mais bi ñu demee fekk nañ fa benn dispositif waa police boo xam ni maanaam bu yéeme man j'en revenais pas maanaam ruelle bi romb buntu ambassade France ba ko jiitu yi wër nii fenn fu ci nekk daanaka ñu teg fa police gars yi taxaw geetaru prêt au combat alors ñun bi ñu ñëwee taxaw fekk nañ journaliste yi foofu ñu ñëw bi ñu jëlee documents yi parce que bon Adama moo ko tiré woon ñëw donc pour ma mën ko signer bi ñu génnee mu signé ko ma ànd ak ñoom Adama Mboup Imam Mbodj Mouhamed Ndiaye Sandaga bu fekkee am na ku ma fàtte parce que bari wuñu woon ñun on avait dit que ni juste dañuy dem déposer la lettre de protestation après ñu dem suñu yoon pour xamal leen li nga xam ne ñun moo ci suñu gis-gis ak mooy suñu taxawaay ndax mënoon nañ ko def une lettre ouverte danañ ci jot ndax lu ñu publier fi mu ne fichier nañu danañ ko lire danañ ci jot lépp lu ñu publier ñoom danañ ko gis danañ ci jot ndax fichier nañu bu yàgg ñoo ngi ñuy topp mais bi may ñëw bi may ànd ak ñi ma lim léegi nii ci la ma je ne sais pas commandant bi wala loolu fekk mi ngi wax téléphone mu ni ki muy waxal xaw ma nag kan la doon waxal téléphone ki muy waxal mu ni ko bon may ma tuuti ma wax ñoom ñoo ngi nii di dem quoi après ci la wàccee daan nañu waaw sëñ bi nuyoog ñun bon vraiment muy nit ku baax daan ni donc yéen a ñëw pour déposer la lettre de protestation ñu ni ko waaw mu ni bon léegi kenn rek moo mën a dem ni ko ah bon mu ni woy kenn rek moo mën a dem donc instruction la boo xam ne si moom lañ leen jox man xam naa ni moom doonu fi dara te ñun véritablement du moom moo ñu taxoon a jóg te it xam nañ ni ñoo bokk réew mi ñoo bokk bëgg lu baax donc duñ attardé wu ci loolu ma ni gars yi léegi bon xaar leen yaa aucun ma ni ko amul benn problème alors ma ànd ak moom ñu dox ba ci buntu ambassade bi ñu fekk fa ay vigile yu taxaw alors léegi le commandant là ni vigile bi bon sëñ bi donc le monsieur moom mooy déposer en fait la lettre de protestation vigile bi daan ni ma ah oui monsieur daan ni ma donc jox ma lettre bi ma ni ko wéy mu ni ma ak sa pièce d'identité sa carte d'identité ma dem yóbbu ko déposer ko indi la ko ma ni ko ah mais pourquoi man lettre bi mën ma ko déposer sama bopp bu ni ma non loolu instruction yooyu laa jot quoi donc mënoo dugg ci ambassade bi mënuma fa dugg pourquoi mënuma fa dugg wala bokk li waa ADEWOS doon sàkku ci man depuis 2021
pour ñu tere ma France tere ma en fait Union européenne mbaa du loolu daa tàmbali appliqué wu te yëguma ko parce que effectivement seen ambassade boobu ci territoire bu France la bokk ñu ni ma mënoo fee dugg. ma ubbi benn parenthèse foofu rek pour wax ñi léeg-léeg da nga gis nit ñi di acharné wu ci yow ak coow yu bare ñun bari na ay risques yoo xam ne si ñoo ngi koy jël yoo xam ni lii ñuy def ñun kan moo mën a démontrer ni lii bii intérêt lañ ci am ñun lu dul am ci satisfaction morale ci liggéeyal askanu Sénégal ak yaakaar yàlla bu ñu dajeek moom mu yërëm ñu te dimbali ñu ban intérêt lañ mën a tirer ci lii risques yi nga xam ne ñoo ngi koy jël fi mu nekk nii mais da ngay gis des gens yoo xam ni xamoo leen mosoo leen gisoo fenn fu ñu taxaw wala dara lu baax lu mu leen jaral ba noppi ñu bëgg a nekk ci internet bi bëgg laa imposer seen vision ci lii ngay def ak bul def li ko defee nii loolu ça ne marche pas ñun ci chez nous yàgg na maa wax ni même seul danaa wéeru ci yàlla li ma gëm danaa ko défendre même seul laa wax si les 17 millions de Sénégalais dañ maa waroon a wan ginnaaw fi mu nekk nii yàlla xam ne du tere li ma war a def danaa ko def li ma war a dox danaa ko dox te yàlla dong laa ci wéeru te yi moom dong laa ci doyloo yi tamit il faudrait que ça soit très clair loolu il faudrait que mu leer ñun on prend tellement de risques yoo xam ne si maanaam waxtu wu ne suñu bakkan mën nañ ci def lii waxtu wu ne mën nañ ñoo teg loxo tuumaal ñu loo xam ne si tuuma yooyu bu nekk ñu jël si ba noppi boo jugee ñii bëgg a def ay pàcc ngir parparloo kenn ku ci nekk ñi ay insulte di la saaga bon véritablement damay bëgg a wax rek ni nit ñi nañ xam ne ñoom lañ bëgg a def ñoo ngi koy def mais ñun li ñu def aussi di ñoom ñoo ñu koy dicté il faudrait que loolu mu leer une bonne fois pour toutes nit koo xam ne nag am nga sa xalaat wax ci yar ak teggin ak dal danañ la déglu luñ ca mën a jël ci yóbbal bu rafet ak yiw ak lu yéwénal danañ ko jël danañ dem waaye en dehors de ça adduna sépp buñ ñu ci wanoon ginnaaw waxuma sax Sénégal mais adduna sépp du tere li ñu gëm danañ ko def donte suñu bakkan daf ci war a des aussi loolu parenthèse la woon rek buñ doon jël ñun quasiment tey jii waxuma la dara sama benn mbokk bu ma doon wax ni ma man kat damaa dem xawma lan benn commissariat am lu ma fa soxla woo la ni la est-ce que doo ma fa mën a booleel kenn ma ne ko man yow ku ma la booleel mbaa duñu la indil problème sax man Sénégal daanaka fi mu nekk nii est-ce que mën naa fee dox lijjanti fi dara sax ma recommandé fi kenn dara kon risque yooyu mënoo ko jël ba noppi des gens yoo xam si kenn xamul fan lañ jóge ak lan moo leen tax a jóg laqatu ci clavier ba noppi bëgg ni léegi ñoom ñoo def pression ci yow ci nga def nangam nga bañ a def nangam il faudrait que loolu ngeen xam ni xaw ma fan lay doxee waaye ça ne marche pas chez nous donc loolu parenthèse la boo xam ni dama ko doon expliquer noonu rek pour mu leer que ni ñun combat bi ñu yëkkati nii ça dépasse de très loin parce que appareil d'état bi jël nañ ko fi mu nekk nii ciblé ñu ñun ñii waxtu wu ne l'appareil d'état laa la wax du Sénégal il y a des lobbies yoo xam ne ñoo ngi nekk Sénégal fi mu nekk nii l'homme à abattre fi mu nekk nii Ababacar Mboub la à l'étranger aussi pareillement commencé ci Nations Unies commencé Union européenne ba ci rapport bu États-Unis bu ren bii génn donc fi mu nekk nii maanaam pàcc yu bare fi mu nekk nii lañ ñu ci dugal di ñu ci cité kon risque yooyu naka lañ koy mën a jëlee ci loo xam ni dañuy bàyyee suñu destin ay xale yoo xam ne xamuñu dara fendeeguñu mandeeguñu nga xam ne ñoom ñooy taxaw ci ginnaaw seeni clavier naan lii nga war a def ak nii nga war a def ak nii nga war a def te ku ci wax feeñ le plus souvent ku ci wax feeñ man nit ku mën a doon ci kaw suuf xeebu ma mbindeef mu yàlla bind ku ma ci wax ci ak dalak te sa xalaat danaa la déglu te lu ma ca mën a jëfandikoo danaa ko jëfandikoo wax naa toujours ni mbir lu ma ca sori lu ma ca mën a sori bis bu ma xamee ni lii njuumte la foofu laay taxaw wi ñëw te rëyu ma ni damaa juum jàpp ma ni damaa weesu naan damaa juum ndax jàpp naa ni kenn dong moo dul juum mooy borom bi subhanahu wa taala donc il faut que loolu mu la waaye nag ñun ci ay principe te li ñuy wax it amuñu ci parparloo doom ji nga xam ni maa ko jur sama soxna ak keneen kum mën a doon laa ci yemale je me rappelle li may wax nii ku xam sama waajur bu jigéen boo ko laajee dana la ko mën a confirmer dama ko daan wax bi ma gën a nekk xale naan ko maanaam man su ma demoon ba nekk ci appareil judiciaire bi di àtte ma ne ko yàlla xam na ni li nga may jur boo fa amee dossier te amoo dëgg danaa la ko xañ man duma faral kenn ndax faralu ma sama bopp bay faral kenn yàlla dong lay faral
maanaam faraluma sama bopp man te duma faral sama bopp bay waxuma laa di faral kenn lu mu manti doon nattukaay yi ma koy natte moom lay natte yëpp mën na maa juum nag ca na ma ko natte mën naa juum ci analyser njuumte li mën naa nekk ci fànn bu ne waaye nag kenn mënta tere ba ma parparloo alors loolu bref loolu laa doon expliquer un peu rek pour ni bi ñu ñëwee ci ambassade bi dañ ma xamal ni man mënuma dugg ci ambassade bi waa ji insisté ni ma instruction yooyu la jot léegi da nga may jox sa pièce ak document bi ma yóbbu ko indil la décharge bi ma ne ko non je te remets pas ma pièce man pour lan ma lay jox sama pièce ma ne ko bu yow ma jox la sama pièce nga dem def ci lan ndeysaan kilifa gi ma àndaloon ci police bi ne vraiment vraiment ma ne ko nga def ci lan yéen wóoluwum leen ma dugg seen kii bi parce que peut-être bokk naa ci liste rouge bi léegi comme ñoo ngi ma jàppee comme un terroriste fi mu nekk nii alors yaakaar naa ni xëy na noonu lañ ma war a traité léegi man ma war leen a jox sama pièce man ñu yóbbu ko ma ne ko non je te donne pas la pièce léegi li mën a am lii rek la ou bien man ma dugg déposer le document ci secrétariat bi ou bien mënul leen ko nga wax ma ko de manière très claire ma xam ni kon yéen a bañ en fait nangu sa courrier la mu ni ma may ma daal di yëkkati wax téléphone am ku mu waxal wax ba yàgg ni ma bon léegi xaaral kon moom mu ñëw nga xam ni le gendarme chef de la sécurité de l'ambassade de France moom moo wàcc léegi wàcc ñëw pour vous dire rek parce que lii du problème secrétariat la man je viens juste déposer en fait une lettre donc secrétaire bi war koo jël mais le chef de la sécurité la ñu wàcce mu ñëw présenté wu ni moom en fait tel je suis le chef de la sécurité de l'ambassade de France voilà léegi c'est vous qui nangam c'est vous qui voulez déposer en fait la lettre ma ne ko wéy mun ma il s'agit de quoi ma ne ko c'est une lettre en fait destinée à monsieur l'ambassadeur mun ma wéy donc voilà vous me le remettez ma ne ko je ne peux pas déposer moi-même mun ma bon non vraiment bon ma xam ni tamit li ma waxoon sànq moom ak xëccoog moom taxuma faa jóg te sunu objectif mooy moom mu jot ci liñ ci wax ñetti yëf yooyu mu xam ko alors ma ne ko y a aucun souci mu jël déchargel ma benn bi jox ma jël donc mu jël document bi dem laata muy demit bu ngeen gisee ci photo yi noonu da ngay gis ni yéeg na ci kaw am ñu mu waxal mu leer la ni ñoom lii bon véritablement am na fu leen àgg il le prend très au sérieux alors doyadal googu nag ak tuutal googu nga xam ni ñoo ngi ñu koy doyadal nit ku ñuul ndeysaan am na kilifa gu may mas a wax moom bu suivre live bi dana xam ni moom laay wax ci benn bis ñuy waxtaan mu ni ma vraiment te moom kilifa la ci sunu service en fait de sécurité yi mu ni ma woy am na fu mu demoon daje fa ak benn kii mais gis nañu ba vraiment daal le tubaab ne le respectait pas donc da koy romb jaar ci tàngam ñëw ñu ko benn wala nangam nee na vraiment affaire bi frustré ko ma ne ko nag gis nga sëñ bi yooyu moo weesu très sincèrement yooyu moo weesu gis nga yooyu avec le peuple sénégalais bii ma gis nii not ga ñu notoon suñu maam yi loolu moom wandi na la woon wandi na ma ngi suñu ginnaaw mi nekkatul suñu kanam on va plus l'accepter alors foofu aussi ma wane ni traitement bi nga xam ne def nañu ko foofu ci ambassade bi mënuñu naqari pour une vraiment raison très simple mooy le président de la république mépris boobu moo ko njëkk a wan askanu Sénégal le président Macky Sall xam nga boo seetloo question bii ni mu doyee waar même président bi mu recevoir les imams là au palais sax nangu na loolu wax na ni am na fi ay jamono seulement wax ji warees na ko am luñ ci complété waaye am na fi ay jamono ay am ñu jógoon di wax ni nañu légaliser homosexualité nga xam ni amatul yoon lu mu leen di toppee wala boog sax ñu daganal ko mu ni loolu ay jamono mais loolu ba tey mi ngi am ba tey jii may wax nii mi ngi am loolu la waroon a complété ci ay waxam kon président nangu na loolu donte bu fekkente ni avoué na ko partiellement mais nangu na ni l'agenda la existe kon agenda bi ku ci sikki sàkk wala ngay am looy nattable da nga xamul li xew waaye l'agenda existe bel et bien ñun on l'a toujours démontré d'ailleurs li waral coow lii le 14 mai bi passé xam nga le 14 c'était 3 jours avant le 17 muy jour bi nga xam ni moom la ñuy màggal le retrait de l'homosexualité de la nouvelle classification internationale des maladies loolu c'était depuis 1990 depuis 1991 ba léegi dañ koy màggal le 17 mai chaque 17 mai
bu ngeen gisee daaw problème bi c'était le 16 mai bi ñoom Idrissa Gana Gueye ak Abdou Lahad Diallo bañoon a football c'était un 16 mai donc dañuy xool ñoom Ligue bu France jour bi ci gën a jege le 17 mai rek ñu daal di demander en fait surtout dernièrement les clubs pour ñu mën a arborer en fait ki yooyu pour mën a soutenir le combat là boobu ñuy wax mën ko ci associer. alors kon lii c'est un agenda te gis ngeen ni acte bi posé Idrissa Gana Gueye ak coow li ci topp xam ngeen ni mbir mi ko woyofal tamit da ngaa xamul la xew waaye mi ngi ci suñu kaw te mi ngi dal si ci suñu kaw. te dañ ci dikk léegi nii sax ci mbir yoo xam ne xewoon na Sénégal fii te Xalaat TV def na ci benn leeral bu am solo gis ngeen tamit le jeune là en question bi nga xam ne participé woon na ci séminaire boobu def na ci témoignage ci Dakar Buzz yaakaar naa ni yéen ñëpp gis ngeen ko kon loolu tamit danañ ci dikk léegi nii. alors li ma doon wax léegi nii kon traitement boobu ñu traité de mépris ci ambassade bu France loolu ñu naqariwuñu parce que suñu président moo ñu njëkk a traité noonu moom président Macky Sall. président Macky Sall nan la doxalee xoolal mbir moo xam ne ñun dañ ko yëkkati depuis 2021 en décembre 2021 wër Sénégal def 45 départements yi parce que boobu 45 départements la woon xam nga kon Sénégal gépp lañ jël Sénégal gépp la ñu def moom Sénégal googu la yilif ñu dem ci ñi mu yilif te xam ngeen ni askanu Sénégal mais ñoom ñooy souverain yi ñooy kilifa gi souvent yéen mbokk yi di leen bàyyiloo xel nit ñi ci li ñuy wax naan nguur gi nguur amatul Sénégal fii Sénégal nguur amatu fi li fi am mooy boroom kër ak njabootam gu bind ay mbindaan ay liggéeykat ay serviteurs ñuy liggéeyal askan wi loolu képp moo fi am mais nguur amatu fi ay monarchie mi ngi suñu ginnaaw les royaumes mi ngi suñu ginnaaw buur di bummi yooyu mi ngi suñu ginnaaw actuellement li fi am te am mooy la république te république bi ay citoyen la am amul ay sujet mooy ku nu njoñ wala boog ku nu tënk koo xam ni sa kilifee taxaw nii am na droit de vie et de mort ci sa kaw malheureusement loolu jeex na Sénégal amatu fi léegi nag moom président bu askan woowu nga xam ne ñoom ñooy buur bi bu fekkee buur am na fi sax askan wi ñooy buur bi waaye ñooy citoyen yi askan woowu ni dafa am lu ñu bëgg président bi traité leen ak mépris ñu ni kat dañuy bañ a yem ci ñun askan wi képp sax dem ni ñoom ñooy sàkku lii donte constitution bi mooñ ko conféré ñu jaar ci yoon wi nga xam ne yëpp yoon moo ko rëdd ba pare waxtaan ak ay député yu nangoo porté proposition de loi bi waaye fekk na laata loolu dem nañ ci kilifa diine yi nga xam ne Sénégal plus de 99% des Sénégalais ñoom ñëpp ci kilifteef lañ tënku plus de 99% des Sénégalais biñ demee bois sacré bi di waxtaan nañ dem ci roi du Sud mooy kilifa gi bi ñu demee Ziguinchor je me rappelle à l'église ñuy waxtaan ak kilifa yi ñu fa fekk vraiment di leen nuyu au passage bi ma defee sama exposé ba noppi daf ci am kenn koo xam ni dafa jël kàddu ci abbé yi ni ma vraiment rafetlu ko ni ma man bon en fait ci question bi sax moom mooy spécialiste bi ci question boobu mais vraiment mi ngi am jàngat yu bari yoo xam ne jàngat na ko ak lu bari lu mu jànge ci waxtaan wi ni ma nag document bi ma leen remettre aussi dana leen dimbali ci lu bari waaye nag mu ni ma ñun mënaguñu wax ci mbir mi ndax benn kàddu lañu am te kilifa gi moo ko yore te danañ ci waxtaan diisoo ci ñun ñëpp ba noppi ba nga xam ne ki ko war a wax moo ko war a wax kon ñooñu ci kilifteef la ñuy dox. troisième élément bi tamit mooy ku bokkul ci bois sacré bi bokkoo ci église bi rek ci jullit yi nga bokk yaakaar na te jullit yooyu yëpp tamit seen mboole seen ay association islamique moo fa nekk ay amir ko jiite am seen i comité directoire wala comité de direction wala comité directeur et cetera mbootaay goo xam ni moom mooy ŋànk doxin wa su ko defee yi tamit ak tarixa yi ñoom ñoo fi nekk kon koo fi dox seen muy dox rek am na kilifa ci biir réew mi ñu bañ ko ba dem ci kilifa yooyu kilifa yi xaatim bataaxal boobu wax ni ñoom lii bëgg nañ ko ndax dañoo am obligation morale ci di bañ lu bon ci réew mi ak di fi bëgg lu baax waaye tamit di fésal lu baax di ci yar nit ñi ak di leen ci tàggat waaye tamit di xeex lu bon ak di ko jéem a sempi kéem seen kattan ak di défendre ba lu bon du dugg ci biir réew mi ñoom loolu mooy seen rôle ñooñu signé ay kayit ñu jébbal leen ko ni leen kon ñii ñooy ñi ko bëgg doonul Ababacar Mboup parce que bu la neexee moom nga xeeb ko bu la neexee nga doyadal ko bu la neexee nga mépriser ko bu la neexee nga sosal ko mais du Ababacar Mboup moo soxla proposition de loi bi moom li ko ci dugal rek mooy combat boo mën a gis
ak mbooloo moo mën a gisit yàlla mooy dogal mën na caa jiital kenn waaye doonuma ci dara li ci gën a am solo lépp yéen yi ñi ko def. alors bi ñu jébbalee loolu président li mu def mooy wax ay député te lay da wax ni la président moo leen jox ndigal li gis nga loolu soxlawul sax kenn ñu la koy leeral pour mu xam ko. xam ngeen ni assemblée nationale naka jekk loolu nag du problème boo xam ne problème mu président Macky Sall kese la. assemblée bu Senghor a fi nekkoon assemblée depuis surtout après Mamadou Dia assemblée bu Abdou Diouf a fi nekkoon assemblée bu Abdoulaye Wade assemblée bu Macky Sall c'est-à-dire loolu la assemblée moom nationale nekku ko wala boo xëj na kon avant Mamadou Dia ñu koy déchoir la mais assemblée bu président la moo tax da ngay dégg sax ku ni le député président laa ba député Macky Sall wala député Abdoulaye Wade wala député Abdou Diouf wala député Senghor député yi kon noonu la te ñoom askan bi la ñu waroon nekkal. loolu xam ngeen ko beneen bi ci des yi tamit mooy bi ñu yëkkatee initiative bi rek gis ngeen ni depuis ay député ñoo jóg tàmbali sax ñun di dal suñu kaw te ñoom kat dañ leen di war di yónni donc ñoom askan bi lañ fa war a nekkal yow koo xam ne nag da nga koy yónni te loo ko yónni boo ñëwee coow am ca bu nee la yónni ma dana ci coow ak yow jaral na ko xeex ak yow kaay yónni ma te foo ko yónnee yi tamit jaral na ko xeex ak xuloo yi tamit ci yónnente ba nga ko yónni woon kooku war ngaa xam ni wax dëgg yàlla narul am njub te du def am njub. bi ñu déposé proposition de loi bi rek waa groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ay maire njëng ñoo njëkk a génn te ku xam assemblée nationale ni muy doxee amul député bu fa sañ a wax ci député yi laa wax ñu bokk ci mouvance présidentielle bi jël fa yenn ci position yoo xam ne si nekkoo en accord avec le président de la république soo ko defee ñu raq sa ndigg kon groupe parlementaire bi bu ñu àndoosee loolu c'est parce que dañ leen koo digal président Macky Sall moo leen ko digal ñoom ñoo njëkk a jóg dal suñu kaw président wax na ci loi bi existé na nangam ñi ay politiciens lañu et cetera et cetera et cetera seetlul kon ñan la président de la Macky Sall ak groupe parlementaire boobu di wax ni politiciens lañu sëñ Mountakha ak sëñ Babacar Sy Mansour xalif généraux yi ñooy politiciens ñoo demandé proposition de loi bi ak seen njaboot ñu ni ñii ay politiciens lañu waaye gis ngeen wax ya ñu waxoon même wax yi tamit le bureau assemblée nationale bi nga xam ni tamit day déglu lan la ko président sant donc mu def ko ñoom it loolu lañ def nga xam ni ndigal li fenn la jóge ki joxe ndigal li kenn la mooy Macky Sall ñi mu ko joxe tamit ñoom ay serviteurs am lañu ñoom ñoo ngi au service du président de la République et non du peuple sénégalais malheureusement bi nga xam ni sur le plan en tout cas juridique sur le plan des textes serviteurs du askan wi la ñu waroon a nekk. léegi foofu lan lañ ci jàngate liñ ci jàngate mooy président dafa joxe misaal bu fort ci wane ni yéen askanu Sénégal man dama leen a jéppi yéen askanu Sénégal nawloowuma leen te pourtant de moom lu mu am na ko sante askanu Sénégal waaye dafa wane ni dafa jéppi askanu Sénégal te nawloowul askanu Sénégal itam yamul ci loolu mu wan leen it ne dama leen a jéppi sax ba faf jéppi waale seen i kilifa nawloowuma aussi seen i kilifa ndax su ma leen nawloo woon waxuma ñu yëkkati seen kàddu waxuma ko waaye signature moo gën a yéeme bind moo gën a yéeme te nit ñi yëkkati souvent naan non ànd sàmm jikko yi dañoo manipuler kilifa diine yi ñoom ñu yebaate lañu ku ci masa mbokk rek ku yebaate nga loolu mooy kon da ngay wax ni kilifa diine yi wax dëgg yàlla fi ñu nekk mérité wuñ ko maanaam li nga bëgg a wax loolu la mag mu toll ni ñu toll jaamu yàlla am parcours seen njaboot wër leen looy fànn booy man di jeex ñu géeju ca nga ñëw naan dañ leen a nax loolu mooy da nga wax ni kilifa yi matuñu kilifa nga bëgg a wax mooy da nga leen a doyadal ni leen ñoom duñu dara mooy am na message boo bëgg a waxaale ci biir wane ni ay xale yu ndaw ñoo jóg manipuler ay sëriñ maanaam yow loolu nga wax sa biir wax dañu manipuler sëriñ si yow yéen a ñeme yàlla seetlul ma sëñ Babacar Sy Mansour kañ la waxoon ci mbir nii gàmmu 2019 booba Aly Ngouille Ndiaye mooy ministre de l'intérieur mu interpellé ko joxal bi ko baaraam ni ko état wax leen ci mbir nii gàmmu 2019 ba 2020 ba décembre 2020 ci la ànd sàmm jikko yi soog a jóg def tournée parce que boobu wër nañu ku ne wax na yow am naqar ni xoolal suñu kilifa yi seen kaddu yi ni ñu ko bëgg a woyefale ni ñu ko bëgg a tuutale ñu jooytu ko fu nekk waaye gis nañ ni nit ñi dafa mel ni ñëpp dañuy tekk rek ñu ni kon ñun nañ jël engagé suñuy responsabilité luñ ci mën a fekk muy noonu nga xam ni wéetoon na metti woon na ba tournée nationale bi ñu koy def am na ci étape yoo xam ni j'étais seul laa wax seul
man kese ma àndoon mais kooku kon soo mënee ñëw naan dañu manipuler kilifa diine yi mais en réalité yow nan nga jàppee kilifa diine yi waaye xebat gi ñu xebat kilifa diine yi mooy seen signature la ñu apposé ci pétition bi wax ni dañoo bëgg loi bi dañoo bëgg ñu arrêté agenda bi ñuy doxal ci biir réew mi te di ko def ci turu seen tur ñoom ak turu njaboot gi loolu muy trahison maanaam wor la trahison la waaye ñu ni xaaral ñu wan leen ni ñoom kilifa diine yii waxuma la ñoom ñii mais appareil d'état bi nekk ci biir réew mi Sénégal te lii may wax bëgg naa nit ñi dégloo ma xel nit ñi buñ ma dégloo xol nañ ma dégloo xel dama ne l'appareil d'état bii nekk fii ci Sénégal dama ne le système là qui est actuellement en vigueur au Sénégal dama ni dafa mépriser yàlla ak lépp lu jóge ci yàlla dafa am ñoo xam ne nag dañoo comprendre wul maanaam bu nee mépriser ñu ne déedéet waaye gis nga dama ni ku ci moytuwul sax da nga bokk ci ëttub diine wala nga bokk ci kër diine wala ngay woote woo diine ñu utiliser la xeexe la diine te lii war sa bett kenn dégg naa ñuy wax ni am na bis l'autorité coloniale ñëw ci Cheikh Ahmad Bamba wax ak moom am lu mu ko doon proposé mu ni ko bu njëkk de da nga maa jël doon ma xeex ngir diine tey da nga maa bëgg a jël xeexi ma diine dama leen di laaj est-ce que loolu tey dafay jóge est-ce que loolu dafay jóge tey jël nit xeex ko ngir diine ak jël nit xeexe ko diine utiliser ko ngir posture am ak position am xeexewaat ko diine ku moytuwul danañ la ci dugal képp ku moytuwul danañ la dugal ci loolu xeexe la diine xeexe la diine moo tax am na koo xam ne si wax na ko ñu am fu ñu daje te muy nit koo xam ne ku ñu am yaakaar ci moom la ci diine waaye xëñ na mu teewal ministre bi la teewal rek daal ni wéy ci tur boobu ministre bi li mu wax nangam donc yii nag nit ñi xel yi dal donc agenda boobu du fi am non c'est extraordinaire ci réew mi kan moo fi ñemee taxaw di wax loolu nga xam ni kon demoon nga ba doon nitu diine léegi dana la jël yow xeexewaat la diine yow la ñuy jël xeexe diine te li tax ñu xeex la diine doora pal guñ la pal lay doon wala dara joñ la jox ministre bee ma yónni wala maa teewal directeur bi wala président ma yónni wala salaire bu ñu la daggal donc te yoroo ko woon moo tax position ba nga amoon démb tey ji mënatoo koo am loolu mi ngi am mais tax keroog li may bari kersa dama dem taxaw ci tribune bi ni leen nag ñu may ma waaye man nag maa ngi tiit nag actuellement ministre bu l'intérieur bu taxawoon sama kanam ñeme wut a wax loolu ma président de la république bu taxawoon sama kanam ñeme wut a wax loolu waaye bu ñu naree ngem bu nitub diine nag koo xam ne nee na nitub diine la gëm na yàlla gëm bis penc ba nga ñëw di wax loo xam ne si leeru la loolu c'est extrêmement dangereux c'est extrêmement grave. pour rappel ma fàttali rek live bi nag xam naa mi ngi xaw a gudd ma fàttali tuuti ci lu gaaw rek la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre loolu du ay gént c'est un document de planification du gouvernement du Sénégal étalé sur 10 ans qu'on est en train de dérouler actuellement nga ni ma loolu Sénégal du fi am c'est-à-dire la ma misaaloon rek yow ñu leen bàyyi leen ku ci bëggati soxna na nga dem ci ay kilifaam ñu may la ko nga ni déedéet yow mën ngaa def yeneen procédé ñun la déet yi dañ ko fi tere nga naan ndaw si du ëmb déedéet yow koy jiw wi jël nga ko ba tàmbali nga koo ji di ko suuxat bul weddi mu ko ni moom dana mas a ñor dana mas a màgg c'est ça leur problème tant que maa ngi fi rek yooyu yëpp du waxi dara tant que maa ngi fi du waxi dara ndax réew mi du monarchie ba ñu war koo tënk ci kaddu buur bi réew mi république la ay loi moo koy régir ay loi nag dafa dépasser président dépasser institution yi moo leen tiim même institution yooyu ay loi moo leen tiim moo leen tënk par exemple bu dee assemblée nationale fi mu nekk nii benn loi organique moo ko tënk bu dee conseil constitutionnel bii ñuy wax nii mais loi organique moo ko tënk mboole si ñun ñëpp constitution bi tënk ñu alors kon baatu président mënuñoo tënk te bu fekkente ni léegi dañoo d'accord ni baatu président nañu tënk mais nañ dissoudre constitution bi institution yi fi nekk nañ ko dissoudre léegi bàyyee askan wi ak seen ëllëg au gré ci bëgg-bëgg ak nammeelu président li mu wax rek mooy doon liy atte nit ñi ko
donc nit ñi il faudrait que véritablement ñu waxuma sax buñ respecté wul nit ñi mais ñu respecté seen bopp daal respecté seen bopp xam ni nag léegi toll nañ foo xam ne lu fi nit waxati ñoo ngi koy téye te ëllëg gi si biir sa njaboot dana ñëw war koo gis naan sama baay waxoon li wala sama maam il faudrait que vraiment ñu sérieux ci loolu yemoo ci loolu yow tu changes en fait la conception pour ne parler de nouveaux droits yoo xam ne si c'était depuis 2011 selon les Nations Unies mooy complété léegi nii en fait les droits de l'homme pour doon droits humains parce que les droits de l'homme 48 la woon am résolution bu ñu jël depuis 2011 su dee ko les nouveaux droits yow nga ñëw insérer nouveaux droits yooyu muy 4e point bi yóbbu ko ci article 25 alinéa 3 bu constitution bi pour parler des droits d'autrui ak yelleefu keneen ki wala ñi ci des wala alaxam ba noppi nga bëgg a charger nitu diine ku nu yaakaar ci diine mu ñëw di défendre naan non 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 loolu amu fi ak du fi am te yow yaa ngi jëmbat yaa ngi suuxat te wut nga terrain boo ko def ba pare naan du fi am xoolal nga jël li ñuy wax orientation sexuelle ba Sénégal di Sénégal ba tey loolu Macky Sall ku njëkk a def ci kaw suuf si jël baatu orientation sexuelle dugal ko ci suñu texte de loi ci le nouveau code de la presse dama la ba Sénégal di Sénégal am na ci sama benn live bu ma ko listé woon yaakaar naa matoon na 15 wala 18 yoo xam ne Macky Sall ko njëkk a def ci kaw suufu Sénégal gi bii ci la bokk moo njëkk a bind lu orientation sexuelle ci suñu nouveau code de la presse article 18 léegi nga ñëw naan ma non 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 loolu du fi am te ñoo ngi koy suuxat waa ji yóbbu na ndaw sax ma nga ci hôtel ba nga naan ma non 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 du ëmb loolu ay caaxaan la te pourtant nitu diine lañ koy wax loo wala nit koo xam ne si nee nañ ci l'islam lay liggéey pourquoi parce que tout simplement jox nañ ko nomination wala am na yaakaar ci fi mu nekk nii weer wu dee ñu fay ko xaalis kon gis ngeen diine ji ni mu woyofe gis ngeen diine ji ni mu daxiife gis ngeen fi mu nekk nii pas-pas yi ni mu woyofe nga xam ni alali àdduna dafay mel ni moo ëpp poids ëpp poigne fi mu nekk nii ci xol yi que suñu borom subhanahu wa taala c'est extrêmement grave te foofu lañ toll actuellement foofu lañ toll alors loolu kon président boole yooyu yëpp am na yu bari yu ma limul changement yi ñuy def ci suñu kayit yi yu bëree bëri yoo xam ne yooyu vraiment du lu ñuy delluseeti vraiment di ci làmbatu loolu leer na ñëpp alors président terewul dafa boole signature yooyu sànni ca àll ba ndax li mu waxoon kilifa diine yi te képp koo xam ni yaa ngi gëm diine rek laa wax na nga xam ni citoyen ordinaire nga citoyen ordinaire lan lañ koy opposé ordinaire mooy ab samb surum gay nga kon suñu kilifa diine yi ay samb surum gay lañ leen jàppe te gis nga dama ni waxtaan wax dëgg ci la gis nga appareil bi may wax ni yàlla la bañ ndigali yàlla ak ay tere yàlla moo tax la jeunesse sénégalaise ci kanam ñoom dana mas a jëli seeni responsabilité ndax lii mënta wéy c'est-à-dire nit mën na maslaa lu ne ñu yóbbu sa pétrole yóbbu sa gaz lu ne nit ki mën nga ko maslaa ñu fekk la sax talaata la fii dóoraat la fii mën nga ko maslaa waaye lu yàq sa digganteeg sa borom yaakaar naa ku xel lu doo ko maslaa parce que dundu ëllëg gi dafa dul jeex te ñoom ñoo ngi yàq suñu dund ñoo ngi yàq suñu digganteeg suñu borom fi nekk nii mais xoolal ma est-ce que dañoo jàpp ni ñun Alaaji Abdou daal ku amoon jot la rek ba mbir yu ñëw mu wax ci parce que dafa xam rôlu responsabilité bi mu endossé en tant que kilifa mbooloo mu bari nit ñi di ko déglu muy borom xam-xam te borom xam-xam yi ñooy wutaa ko na yonent yi ci kaw suuf Alaaji Abdou ndax dafa sawaroon rek am jot ba mbir yu bari bu xewee faw mu jóg déplacé wu du ci yem ci wax daf ciy déplacé wu en 1971 loolu duma tàyyi ci di ko nettaliwaat duma tàyyi ci di ko rappeler duma tàyyi ci di ko fàttali gis ngeen ni bi ñu defee le code de la famille jébbal ko kilifa diine yi ñoom dañuy ci daje génn ci ay njaaxum yu baree bari ay njaaxum yu bari te yéen a ma gën a xam ngeen ni wa man lam yaxkum yooyu ci alxuraan la ca tegee garaaw na de te loolu dafay dal suñu kaw dafay applicable ci suñu kaw ndax ñun nekkuñu minorité ci réew mi koo wax mun la maa fi gën a bëgg yonent bi man damaa gëm diine wala damaa gëm diine joo mën a gëm nag moo xam nga nekk ci église bi moo xam nga nekk ci diine l'islam diine ji nga gëm mënuñu koo reléguer au second plan di jiital leneen loo xam ni tamit mais loolu diine la les théoriciens de la république dañoo fent diine ñoom aussi pour mën a saxal seen i gis-gis seen i idéaux seen idéal véritablement
c'est ça la vérité. kon ñoom bi ñu càmbatee le code de la famille dañ ci génne 74 articles rédhibitoires 74 ñu ni ñoom duñ ci ànd. te booba su ma doon lim ñi nga xam ne ñoo ko fekke woon document peut-être daf ma sori mais sinon ma danaa rappeler yëpp mais mën naa ci wax de mémoire nii rek Alaaji Seydou Nourou Tall parce que këram lañ doon daje. kon loolu engagé na la famille omarienne dama ne woon Alaaji Seydou Nourou rek engagé na Sénégal gépp engagé na Mali waaye ma ni Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass kooku engagé na Sénégal. bu ma nee Alaaji Abdou Aziz Dabakh mais kooku engagé na Sénégal su ma nee sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mais kooku engagé na Sénégal Ndiassane Thiénaba Médina Gounass mais sëñ Mandione Laye mais kooku engagé na Sénégal mais sëñ bi seetlu ma est-ce que dégg nga bu baax ñi ma lim nii ni kilifa yi ñoom yóbbante wuñu woon yónnee wuñu woon ñoo jógal seen bopp doxal seen bopp càmbaral seen bopp ba gis ni lii am na problème contenir na ay dispositions yoo xam ne si lu ci weddiwul wax yàlla weddi na wax yonente bi mbaa mu sabantal te loolu ñu bëgg cee tënk askan woo xam ni majoritairement ñoom yàlla lañu gëm ak yonente moo tax fan yee ci passé am na kenn ci société civile bi soxlawul sax mooy tudd turam mu jóg naan ànd sàmm jikko yi agenda la ñu yor moo leen tax a jóg li ñu bëgg mooy dañoo bëgg en fait ñu abroger en fait le code de la famille mais c'est-à-dire Sénégal neex na léegi le code de la famille ci ay caaxaan la nekk ci biir Sénégal yi li may wax nag man lu ma assumé la lu ma leer la lu ma xam la le code de la famille ay caaxaan la laa wax ci biir Sénégal ay caaxaan la duggee ci Sénégal kilifa diine yi ànduñu ci woon sëñ ma ñoon laayeen yaa ngi may dégg def na ci discours wax ni loolu du dox Cambérène du dox Yoff laayeen murit yi ñoo ngi may dégg sëñ Abdou Lahad Mbacké def na ci discours ni code de la famille bi du dox Touba ak lu aju ci Touba Alaaji Abdou xasida gim ci def bis bu ne ñi ci jàng ko Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass xasida gim ci def bis bu ne nit ci jàng ko léegi ñun suñu kilifa yooyu ban dayo lañ am ci ñun ndax ban dayo lañ am ci man moom loolu lay laaj suñu kilifa yooyu ban dayo lañ am tey ci république bi te pourtant ñii may lim ñooy kilifa ñi fi nekk ñëpp tey ji et pourtant nii la ñu nasaxale woon seeni xalaat ak seen bëgg-bëgg ak seen yitte yoo xam ni ëppee woon nañ ko sax yóbbante ci ndaw ñoo jógaleen seen bopp dox ci ay tànk état bi neenal ko appareil d'état bi neenal ko système bi fi nekk neenal ko loolu nag moom mooy li perpétuer moo tax ma bëgg a wax lii may bëgg a wax ni toll nañ foo xam ni kenn ku ci nekk il faudrait que nga jël say responsabilité nag te xam ni bis penc ba danañ taxaw ci kanamu borom bi subhanahu wa taala te réew mi fii amul ku fi mën a waat ni lii ñuy def engagé wu la ñëpp la engagé ndax nous sommes une république lañ ñun ñëpp am nañ kayitu juddu boo xam ni république du Sénégal lañ ca def un peuple benn xeet lañu benn askan lañu benn nit lañu ñun ñëpp kii day loxo kii di tànk kii di leneen te gis nga ni nit ki su defoon tey jii loo xam ne waru koo def ban jàpp ko dun ni kat aw làmmiñam a ko wax rek kon nan ko jàpp te génne nopp yeeg yooyu bëti duñ dem kaso déedéet jëmm ji la ñuy yóbbu te jëmm ji ku ko yóbbu yóbbaale lépp un peuple un but benn jubluwaay la ñu am man loolu sax waroon nañ ko laaj Senghor une fois benn pas-pas lañ am te fois boobu moom ak lu mën a doon mën génne naa ci sama bopp génn naa ci na ma ko ñëpp seedeel ni man bokkuma ci génn naa ci ndax li ma wér te wóor moo ni benn une fois ba Senghor di wax képp ku ca tabbi boo dajeeg sa borom da nga am loolu naqari ndax li ko firndeel rek mooy gàllankoor na kilifay diine yi nga xam ne xam nañ seen foi ñoom seen pas-pas seen ngëm gu wér gu set gu leer goo xam ne yàlla lañ fi nekkoon ak yonentam ak yërëm nit ñi te lim naa leen léegi te ba ñu jógee ni lii ànduñu ci da ko gàllankoor teg ay dil mook Abdou Diouf fexe ba nii léegi nax naa leen ndax ñoom da nga leen di nax rek su ko defee après nga dem waxtaan ak ñoom rek kon nag ku jàpp ne ñoom ñi jox nañ la benn cër loolu yow yaa ko jàpp ci sang baax waaye yàlla xam na ni wallaahi alazim amul ku nu fi jox cër amul mën nañoo maslaa ak yow nag koo ci laaj weer wi sax dana jéem ni la laaj ma weer wi léegi ma daw am na ko ko fi waxoon ma tëb indil la ko waaye wallaahi alazim laa wax yàlla xam na ni moom mi nga xam ni moom képp dong kot moo mat seede su wér yàlla xam na ni moom moomee
amul kilifa diine gu ñu fi jox cër joxuñu ko askan wi tamit ndax bu ñu respecté wul askan wi rek mënuñoo respecté sax kilifa diine yi lii mooy am. dafa am rôle lu ñu leen di bëgg a joué loo rek mooy def leen sapeur pompier ku ci dem ba jaaxle ñëpp daw ñëw ñu ngi koy sëñ bi wax leen rek yéenay kilifa yi nangam yàlla xam na ni bu ñu ko gëmoon suñu kilifa yi ma wax kenn du gàntal seen xalaat yi ak seen pexe yi. te am na yu bari yoo xam ne temps bi moo ma dul may pour ma delsi ci waaye dama ni gëmuñu leen tey gëmuñu leen ëllëg au moins nag ñoom am nañ mérite xam ngeen seen mérite lan la damay xool ba yàgg ma ni man est-ce que acteurs politiques yi gënuñoo bëgg réew mi li des ci askan wi. da ngay gis ni keroog bi may déglu ñu naan la charte wala entente bi wàllu Sénégal am ak Yewwi Askan Wi exemple bu may jël nii rek pour vraiment étayer li may wax. ma déglu ñu naan bu ñu àndandoo nii la ñuy def le bien nangam danañ saytu ma ni pourtant mais ñii de attention léeg-léeg ñu jot ci réew mi sax doxale neneen waaye dafay mel ni waxtu wu ne ñoo ngi wane ni ñoom réew mi ñor na leen ñett yitteel na leen te man jàpp naa ne entente boobu man de fi ma doon gën a séentoo tey jii mooy dongo daara yëpp daje nañ def nañ une entente tëgg nañu ab charte boo xam ni charte boobu jébbal nañ ko acteurs politiques yi ak ñi nar a dem assemblée ni leen réew mi nag boobaak léegi ñoo ngi leen bàyyi ngeen di doxal rek te ni ngeen ko mën a yore waxuma ñoom kilifa yi de waaye yor nañ njaboot gu gën a mën a saytu gu gën a set te gën a leer te gën a baax te gën a jub te gën a maandu kon nag li mën a nekk léegi la réew mi dootuñu leen bàyyi ngeen di ko doxee nu leen neexee lii ak lii loo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ndongo daara yëpp dëppoo ci te su ma ko waxee nag église baa ngi ci biir bois sacré bi sax a ngi ci biir jullit yaa ngi ci biir ñu waxtaane ko tënk ko ay kilifa tënk ko jébbal ko ñëpp ak charte d'engagement boo xam ne danañ ko signé waaye terewul ñun incha allah ñun danañ jébbale mémorandum boo xam ne danañ dem ci kilifa yëpp taataan seen i xalaat danañ leen jox aussi charte d'engagement boo xam ne danañ seet ñi ko signé ñi ko ñàkk a signé te lu ci nekk danañ ci wax ak askan wi mais sincèrement léeg-léeg nga dem ba ci yàgg nga ni est-ce que acteurs politiques yi gënuñoo bëgg réew mi ndongo daara yi nga gis ni ñoom ñoo ngi soucié wu ci loi bu ñu war a def convention bu ñuy dugg ñoom ñoo ngi ciy soucié wu ba naan nañ càmbaraat nañ seetaat mais loolu dongo daara yi tamit war nañ ko def dëgg nag yàllaa ko moom de dëgg yàlla xam na ni yàllaa ko moom lii may wax ni nag jubluwuma ci vexé wala blessé kenn ndax bu dee sikk dong sama sikkas bopp doy na ma sëkk waaye lii dañ koo maase bokk lu ñu maase bokk la ba tax na ni yaakaar naa ni ceetaan bi ñuy seetaan danañ dem ba dara dootu fi des ndax ku mën a gàntal pexem ñoom cheikh al islam sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Alaaji Abdou ak ñeneen yaakaar naa ni pexem keneen ku mën a doon it da nga ko gàntalaat